Première demi-finale baa ngi noonu de waaw première demi-finale poids lourd aca première demi-finale poids lourd ak bisib lena CFA Bambougar jàll na ci kaw Faldou Badou waaw c'est normal CFA moo bëre aca première demi-finale poids lourd Fambouda Bassoul Zarko Mbassis Zarko Mbassis Fambouda Bassoul première demi-finale poids lourd Zarko Fambouda Bassoul Zarko Fambouda ba tey dara xewagul de
Bambouda ak Zarko Bambouda Zarko Mbassis Bambouda ma fa Zarko Bambouda ma fa Zarko Mbassis Bambouda ma fa Zarko Mbassis